kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ni dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir lool ñoom dañ doon diir ngërëmul yàlla di ko diir lool moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada ab murid bi mu soxla woon mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmul yàlla fu mu mën a jóg. bismillahi rahmani rahim allahumma ya rahman ya rahim. wéy lu sëriñ bay jaxase defal sëriñ bi dafa dem mu di ko soññ ci yar bu ànd teg ni ko Abdul Ahad yàlla na saw fan gudd mbàkkee nga wér te sax ci jàmm ak yiw ak jaamu yàlla bu wér farlul téwee yàlla na ngay for dog bu sedd sa xol te mucc ciw ayakum dog sax ci jëf lu la war toppal sama Moustapha bul génn yow ndigalam ngir mag Moustapha bul génn yow ndigalam ngir mag mu mat mag la mat ñëpp ku seen te du wax jëfal te bul faale nit bul geesu nit ci sa jëf ne yàlla tax ngay jëf ak yónneen ba ak kala jëf kalay mënal dara moo jar def lëf ak bàyyi lëf te kooka nag moo di rabbul xar si yàlla nanu yor yar bii nga am yor ko biir ak bitti moo di sa kee moo gën ci yow nit ñu baax ak kër yu baax ak i jur sa bàyyi gën ñëpp tab yar dong la yor yoral yaram ba te koo dong la yor yoral yaram ba te koo gis dee ko sant ka yar sa bàyyi gën ñëpp ab yar ngir dalay jox ab yar ba ngay am ab yar te doo mos yar mu yëkkati yar di teg nit waaye moo gën nit ñay teg nitu yar a kay jànne kay yeewa ka laf nijaayee ndam yi nga am loo gis ñu am ko ci ndam xamal ne moo ko waral ak cant war na bu tar ak cant war na ci ñoom ak yow bu rëy bu rafet bu day ne bàjj bu du jëm fenn mukk yow bu rëy bu rafet bu day ne bàjj bu du jëm fenn mukkati fan loo gis ci am sëtu moom yi ci yar ak jëfi yiw xamal ne moo ko ca def ji wax ku nekk dëgg Abdou ki am sëtu ak Mbàkke ki Balla Asan yow say najaaya ngi ñoo di sàll kenn du ci pan fëxal te raw am nga ab yóbbal fëxal rawades ngir baaxi bokk di ab yóbbal ne itte ji sar saral te wéy dëgg bul yem ci najaaya ki baay yeng nday di sant ka doyloo seeni cër lu ko jar foo seeru kuy foo ko doyloo ab cëram na nga wut loo doole yow ci sa cër bii ndax nga am cëri cër fa kay waxadal ci jolli ngay waare ak xiiban ci ngay noti mbal regaay yi jàmbur ku koy doyloo ba lékku la xam buurub aras ka farak bër yépp yàlla na nu far yow yàlla na ngay wéyee kay jëm kaw di dolli ku ndam ba jiitu waa kaw te nangoo suufe kuy amutul Abdul Ahad yow sa yéenay bopp yàlla na la dal loo bëgg yàlla na nga am loole te ngat ko يحمل حديث ذوي الإحسان عن تعب كما وقع الضر والأعداء واللججا محمد صلوات الله في أبد عليه في kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ni dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir lool ñoom dañ doon diir ngërëmul yàlla di ko diir lool moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada ab murid bi mu soxla woon mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmul yàlla fu mu mën a jóg